maaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu tey nag ñu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy xibaaru conseil des ministres ci fukki fan ak juróom ci weerum avril. tey nag président de la république dafa ñëw comme ni mu koy faral di defee ci ñeenti poñ bu njëkk bi mu wax ci li nga xam ne mooy pacte de stabilité sociale nga xam ne nag boobook léegi gis nañu li nga xamante ni mooy coppite yi nga xam ne def nañ ko waaye avancé surtout yi nga xam ne jotal nañu ko am ci waxtaan yi ñu am ak syndicat yi waaye ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum secteur privé bi ci loolu nag mu gis ci ay engagement yi nga xamante ni état bi jëloon nañ ko ci lu bëri ci ay waxtaan gis nañ ci lii nga xamante ni gouvernement bi jot na ko matal mu leen ci félicité bu baax a baax waaye di leen ñaax aussi ku ci nekk ci secteur nga continuer waxtaan bi ba nga xamante ni dialogue social moom dafay nekk loo xamante ni saa su ne dañu koy gën a dëgëral fii ci Sénégal mu bëgg nag balaa le 1er mai incha allah ñu am benn téere boo xamante ni ki nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum liggéey mi ak fonction publique mu jébbal ko waaye jébbal ko askan wi ba nga xam ni ñëpp dinañu gis li nga xamante ni moom la ñu liggéey ci wàllum pacte de stabilité sociale boobu. ci ñaareelu poñ bi bu ñëw ci li nga xamante ni mooy secteur santé secteur santé gis na ni lu am solo la ci wàllum dundin waaye dafa am ay jafe-jafe yooyu nag mu bëgg ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wi mu taxaw ci bu baax a baax bi ci njëkk jëm na ci lépp li nga xamante ni mooy hôpital ak poste de santé yi war a am ci biir dëkkaat yi gox-goxaan yi ñu gën ko taxawal ci carte sanitaire bu bees boo xamante ni day mën a identifier soxla yëpp yi nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu woowu waaye tamit mu wax ni li nga xamante ni mooy code de la santé il faut que ñu tegal ko waaye il faut que aussi ñu former ñi nga xamante ni ñooy personnel médical bi ba nga xamante ni lépp lu ñu war a am rek ci wàllum santé dafay nekk lu mucc ayib. ci ñetteeli poñ bi mu ñëw ci li nga xamante ni mooy campagne agricole bi nga xam ne war nañu koo préparer ndax nag hivernage bi léegi mu ñëw ba bëgg nag ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàll wi mu taxaw bu baax a baax ci préparation boobu ba nga xamante ni duñu ci gis dara loo xamante ni dafay xajam parce que gis nañ ni yeneeni campagne yi fi weesu naam amoon na ay coppite yu bari yoo xamante ni jotoon nañ ko fi woon waaye jotoon na am quelques jafe-jafe ren nag mu bëgg ministre bi taxaw ci bu baax a baax ba nga xam ne ñu ci am benn jafe-jafe ci ñeenteeli poñ bi mu ñëw ci li nga xamante ni mooy sport waaye jiital ci félicité ñi nga xamante ni ñooy suñu jàmbaar yooyu suñu xale yooyu suñu gaynde yooyu nga xamante ni ñoom ñoo demoon championnat d'Afrique de football U15 maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo am fukki at ak juróom jëm suuf ñoom nag gagné nañu mu leen félicité leen nag bu baax a baax waaye ñaax ki nga xamante ni mooy ministre bi ñu dénk wàll wi mu gën a liggéey ba nga xam ne sport day dugg ci njàng bi ba nga xamante ni ci l'école yi ci université yi dañuy am programme spécial boo xamante ni dafay tax sport dañu koy teel a dugal ci li nga xam ne mooy cursus bi ba nga xamante ni ñun population sénégalaise dañuy gën a tàggatu ci sport waaye mu nekk aussi loo xamante ni fu ñu bëgg rek dem fan am fa ndam dinañ ko am ndax tàggat gi dafay am solo ci wàllum agenda am nag wax na ni dina présider samedi bii di ñëw conférence bu muy amal ak ambassadeurs yeeg consul yi nga xam ni ñoom la ñu yónnee bitim réew waaye lundi bii di ñëw dina présider également forum bu am importance forum bu am solo muy forum international de Dakar sur la paix et la sécurité en Afrique donc loolu la ñu amaloon ci waxtaan ak président de la République ñu ñëw nag ci ki nga xam ni mooy premier ministre dafa ñëw moom ci ñetti poñ mu njëkk bi mu wax ci li nga xamante ni mooy imprimerie nationale xam nga ni imprimerie nationale dafa nekk imprimerie boo xamante ni dañu ko gis bu baax a baax ci lépp lu jëm ci impression wu document officiel wu état bi lépp lu jëm ci journal officiel wala document administratif yi nga xam ne moom la ñuy am ci état bi imprimerie nationale boobu moom moo koy liggéey waaye amoon na yeneen mission yoo xamante ni sax plus ñuy avancer mission yooyu dafay nërmeelu jafe-jafe yooyu nag imprimerie nationale am premier ministre jàpp ni dañu war a xoolaat doxalin bi ba nga xamante ni ci wàllum digitalisation ci wàllum nu ñuy doxalee seen ressource xaalis pour ñu gën a am moyen
waaye aussi ci wàllum formation beeg yooyu dafay am solo pour ñu jàppale leen ci bu baax a baax. ñaareeli poñ bi mu ñëw ci li nga xamante ni nag mooy jafe-jafe nga xam ni monde bi mu ngi koy dund par rapport ak crise yi nga xamante ni moom mooy am surtout crise bi nga xam ne moom la ñuy dund fi mu ne nii ci wàllum Moyen-Orient. mu jàpp ni Sénégal nag boobu ba tey ñu ngi ciy waxtaan waaye am na ay mesures yoo xamante ni war nañu ko jël pour que Sénégal gën a mucc ci problème yooyu nga xamante ni crise bi moom lay indi. ci loolu nag jox na ndigal ki nga xam ni mooy ministre bi ñu dénk wàllum énergie ak mine pour mu taxawal benn plan boo xamante ni pour waxtaan ak sénégalais ci mesures yi nga xam ni décidé nañu ko pour faagaagal crise boobu. wax na nag ni que jafe-jafe bu amee il faut que ku nekk aussi mën a xool loolu looy bàyyi ci loolu jàpp wax na jox na ndigal ministre yëpp ku ci nekk fii ak 15 jours. mu jox leen plan boo xamante ni plan de rationalisation lay doon ci seen ministère ba nga xam ni ñoom it dinañ wane exemple bu baax a baax ci mesures yi nga xam ne war nañu ko jël. ci ñetteeli poñam nag mu ñëw ci conseil interministériel bu ñu war a am ci wàllum infrastructure parce que li ñu gis mooy boobu ba tey jàpp nañ ni état bi dafa investir lu baree bare ci wàllum infrastructure. waaye gis nañ ni infrastructure yooyu yu ci bëri pare na waaye mënuñu ko utiliser pour plusieurs raisons nag soit parce que nañu ko defaree baaxul soit parce que am na lu manqué wala leneen ak leneen ak leneen loolu nag mu jàpp ni lu doy waar la parce que état du jël xaalisam dugal ko ci ay bâtiment dugal ko ci ay infrastructure yu waroon jëm ci jàng bi ñu waroon jëm ci santé yu waroon jëm ci feneen ak feneen ak feneen te mënuñu ko utiliser pour x raison mu jàpp ni nag dañoo war a taxawal benn conseil interministériel boo xam ne pour résoudre problème yooyu la loolu nag bëgg na ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàll bi ak secrétaire général du gouvernement ñu teel ci liggéey ba nga xam ni ministère bu nekk également dina joxe li nga xamante ni moom yooyu la infrastructure la am yi nga xamante ni waroon na ko utiliser ba tey mënu ko utiliser pour ñu mën a xool nan la ñuy saafarale loolu. donc loolu moom moo nekkoon communication wu premier ministre tey nag amoon nañu ñetti ministre yoo xamante ni jot nañu def communication ministre bu njëkk bi mi ngi doon le ministre de la famille et des solidarités moom nag dafa wax ci li nga xamante ni mooy wàllum protection sociale ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum formation professionnelle di ngeen ko dégg moom wax na ci lépp lu jëm ci wàllum politique nationale de l'emploi waaye ministre de la culture du tourisme et de l'artisanat moom nag jot na communiqué ci li nga xamante ni mooy états généraux yi nga xamante ni moom la commencé ci wàllum culture artisanat ak tourisme. monsieur le ministre maa ngi lay nuyu tey nga def communication bu am solo ci conseil des ministres mu jëm ci wàllum xëy nga wax conseil bi ci wàllum politique nationale de l'emploi ñu bëgg nga ñëwaat ci. wax nga dëgg tey nag dañu doon présenter conseil des ministres téere bu am solo boo xam ni président de la république moo ñu ko santoon ñu nekk ci nag ci weer yi weesu yépp muy la politique nationale de l'emploi. politique nationale de l'emploi nag ba ñuy tàmbali liggéey bi dañoo càmbar nan la xëy mel fii ci Sénégal ba tax na wër nañu région yi nekk ci Sénégal yépp def fa ay CRD dajeek population yi ba xam situation ba nan la mel ci région yi waaye it lan la population yi di xaar ci wàllum politique nationale de l'emploi ba ñu paree loolu ñu daal di def ay ateliers yoo xam ne daf ñoo mën a permettre ñu tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a bind ba bërki démb rek le 23 mars bii nu génn ci lañ ko valider techniquement. politique nationale de l'emploi nag boo ko dee dégg téere la boo xam ne dafay rëdd xàll wi nga xam ne ca la ñu war a jaar ngir fexe ba xëy gën a ñoŋ ci Sénégal ndax li ñu seetlu mooy jafe-jafe bi ëpp bi ñu am ci suñu réew mooy wutal xëy nit ñi surtout ndaw ñi nga xam ne ñun population bu jeune la ñu am ndax téeméeri sénégalais yoo jël juróom-ñaar fukki ak juróom amuñu fanweeri at ak juróom te neen l'âge médian mi ngi toll ci 19 ans
loolu kon xam nga ni day nekk sas wu am solo wu rëy ci gouvernement moo tax nag fi mu ne nii tëgg nañu téere bi li ñu def ginnaaw lu jiitu sax ñuy dem di wëri région yi mooy càmbar xëy lan la mel fii ci Sénégal te ANSD def ko ñu constaté ni xëy ñàkk na ci réew mi benn ñaareel bi entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi li ñuy sos ci ay xëy bariwul waaye ñi gis nañu it ne lii di tàggat nit ñi dafa xaw a méngoowul ak li bërëbu liggéeyukaay yu soxla moo tax ci biir téere boobu li ñu bëgg mooy fexe ba méngale tàggat gi ñuy tàggal ndaw yi ak li nga xam ni moom la entreprise yi soxla ci réew mi waaye it li ñuy def moom mooy fexe ba li ñuy tuddee entrepreneuriat ñi ñu tàggat du ñu xaar rek ñu wutal leen ay emploi salarié waaye ñoom it dañ leen di ñaax ci ñu créer seen ay entreprise leneen li nga xam ni moom la ñu gis ci wàllu xëy mooy informel bi daf fee am doole lool te ñu war a nag formaliser économie bi loolu ca la ñu jëm fexe ba formaliser ko muy lu am solo tamit waaye li ñu bëgg tamit moom mooy fexe ba képp ku am liggéey rek mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu décent ni ko tubaab di tuddee un travail décent maanaam liggéey boo xam ne di nga ci gis sa bopp du nekk liggéey bu metti lool waaye it dina nekk liggéey boo xam ne dina mën a faj say soxla loolu daal mooy téere bi nga xam ne moom la ñu tëgg te conseil des ministres adopté ko tey te ñu jëm nag ci adoption officielle bi nga xam ne moom la ñuy xaar président jox ñu date rek ba ñu mën koo def loolu daal mooy li ñu indi woon tey ci conseil des ministres bi. jërëjëf merci beaucoup. ci projet de loi yi nag tey jot nañu am ñetti projet de loi yoo xam ne dugal nañu ko tey ci conseil des ministres bi projet de loi bu njëkk bi mooy projet de loi bu jëm ci conseil présidentiel de l'investissement xam nga lépp loo xamante ni moom xaalis la buy dugg ci réew mi lu am solo la donc taxawal nañu projet de décret boobu nga xamante ni moom mooy dugal conseil présidentiel de l'investissement waaye am na également ñaari projet de loi yu am solo yoo xamante ni jot nañ ko valider ci conseil des ministres bi muy projet de loi bu jëm ci code du travail ak projet de loi bu jëm ci code de la sécurité sociale loolu nag jëm bu baax a baax ci wàllum gën a sukkaliwaat liggéey bi fii ci Sénégal kon nag mbokk yi foog naa ni loolu la ñu jot a waxtaanee ci conseil des ministres tey bi ñu jox leen daje kon ci beneen mercredi rek incha allah jërë ngeen